Au nom de quoi, si ce n'est de la mécréance qui rouille les cœurs et remue les brasiers de l'enfer? Tàmbaak la fa xew ñoom ak ñun foofa péage bii daaw ci gàmmu gi ak li fi xew ba colonel Malick Cissé bii dajje lu ne waaw ñu mujj moom ministre de l'intérieur di téléphoné di wax gendarme yi ne rentré leen lu ngeen fii defati ndax ki ngeen doon kar foofu ba nga tiwaawoon ba noppi. dama lay laaj loolu au nom de quoi? Au nom de quoi, si ce n'est de l'hypocrisie qui annihile la foi et attiste les feux de l'enfer? Ministre de l'intérieur di téléphoné mais fekk ci biir tëralal nañu wax Serigne Baye Sy Mansour dinañ la defal li nga bëgg te mooy duñu gàmmu. Au nom de quoi? Au nom de quoi, si ce n'est de la sorcellerie qui ruine l'esprit et cultive la supercherie? Yàlla it rek ëpp leen lépp seen pexe yépp échoué ba gàmmu gi am ñuy xuloo ci seen biir. Au nom de quoi? Au nom de quoi, si ce n'est du paganisme qui entretient le syncrétisme et nourrit l'association majeure? Mais yenn yi daf lay reeloo terrain bu nga xam ni 1982 lañ ma ko jox titre foncier baa ngi nii ñu toog ba ci 2021 bi ñu créé li ñu créé di wax ni ñoo moom terrain bi ana seen kayit ñuy xëpp li bët ba mujj gi ñoom ñu ne gaaw leen ngeen def demande bàyyi maire Tivaouane signeel leen ko ak waa cadastre ci juin bi passé juin 2021 man depuis 1982 te loolu ñu ne dañuy xaar pour def ci verdict le 26 maa ngi toog di leen xaar parce que waxuma la Macky Sall mais ñoom ñi koy àtte ba yóbbu ñu pare seen bopp. Les deux niveaux de la guerre sainte sont là pour le discernement et la clarification. Sacrifice de sang, sacrifice de temps et sacrifice de biens pour tester le courage physique et le courage moral du compagnon du chef de guerre. L'éclat des glaives et la capacité de patience et de résilience forgent la personnalité des combattants de la foi.